سبحانه وتعالى problem ci legui cheikh omar mo yexi legui fexé len mu yegg palasam té tok dafa melni ki cheikh omar bismillah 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 ci wilaya ken gënuko serigne ñu suñu bir de ken rayul bamay ñu fi fi tuddu de wante nak ci may ñaané sama secrétaire la nak mako xam cernoka bu ngeen du maye ma may ko sama rak mu ñaanal leen su ngeen ma maye rak ñom ñep may nan la kon rek ñu jublu ci mom kon nak tokoro bisima tokoro baba serigne modou ngak so ma maye may nga no jere jeuf neena may nan kenn ku ci ne ci yeen war nga fi jël kaddu parce que xam ngeen xam nañu seen gëdd ak seen dayo xam nañu serigne touba moy kan ku ñu ko wax moy cheikh omar mo do xam moy serigne touba xam nañu cheikh sidi hadji malik ku ñu ko wax moy cheikh omar kenn ku ne ci ñoom ku nekk di li nga ñam ya ko xam la muy saf kenn ku ne la nga am ci rek ya xam la mu saf li nga am ci wilaya ya ko xam nene cioli cioli dafa bari rek jot na nak ñu wax ñepp xam il est temps ñepp de lool nak la cierno bashir ko nena len dem ku bëgg deg bëgg gis le 12 et le 13 du mois de janvier 2024 sa aju fayu ak ni bal akhira rendez-vous ba nga lu ko ñewal lu ko ñewal lu ko ñewal ñew len lu ko le ngeen am lu ngeen fa deg ci khalifa bi senegal la soppeku ci 2024 rendu ba wa 12 et 13 mbam bi mbamu khalifa bi moy wax ak yeen na nour cheikhou ci fekke mbam moy wax borom mbam bi nak bude mbam bi moy wax té ñepp xam mbam lu mu doon ku mo mbam mi nak ñew leen déglu ko le 12 et le 13 du mois de janvier 2024 cierno cierno bi ci cierno cheikh omar bashir muntaka daha raki cierno nu cheikh omar mi nu fay bayam muy bëgg yëkëti kaddu yi serigne bi ci serigne bi nak ma ngay musul ci shaytané من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم غناو بي نو سنت يالا جوليت سانغو سانغي يونت بو تادي بي صلى الله عليه وسلم نور شيخ عمر مي لي نيوين ييب شيخ عمر منتدى دها شيخ عمر neena kontan na lol yene mako gëna xam yene nek ak mom guddi ak bëcc bay tay ki ni mu mel ak ni mu alo ak
xam ngeen ni bari wul ci mom loolu nak dafa am luko waral ndax mom mi dafa jeex tak ci terre Mohamed Bachir jappé wuko way jour dé dako jappé serigne li gën ni nit ñi gëna xeexlu moy mbam muy man nur cheikh oumar may mbam ferno do ci mu gëna ñepp naan waaw li kenn mo wax ñepp naan waaw ternu nur li lu ko dal waye wali yalla nitu yalla suy wax yalla mokay sat lamuy wax ni ko do mam nan la ko borom di def xamna defna lu borom mam am do koy seuf mam cherno bashir ak wilayam ak fi ko yalla dimbali bo mu tollu fa ci yalla xam nga ni du ak du ay sak lay seuf dede yu am bagas dede dede wilaya lay seuf lolé motax ñi xamul mom liko yalla waxlo may mam terno bashir muntaka daa rawle ñep mom motax kéro bi mu ñewé wokam maniko man nak dédé sarakala dé té dama lay sétlu da ngay na xaté yow nax nga ñun yépp ne ci kébar terno bashir ngén yow yaay mbam terno bashir lépp lu nekk ci wilaya ci terno bashir su diisé tam ci terno bashir yow ñu koy yéen manit nak bayin ma nekk doomu mbam bi so fessalé bu su bi diis bo atuna toko ma nek sa gannaaw no walé ko sokko sama gannaaw gis ngeen nit munta am mukk yalla te naxul fi muy amé yalla ba am ko gis ngeen dem ni ko borom xam xam la né dalna amna wilaya amna juddu bu rafet te bax kenn ëpp ko tuddu ci rew mi té nak man na am lu né waxuma sax ci côté cheikh oumar dédé ci côté way ñu romu té duñ ko ñu dédé jeng ñun ñoo féké sontu ma ñu wéf ak sibis dik ni assalamualaikum ñu ko walikum salam mu ñu jox leen mu sidiada ñu talal ko sidiada ñu sidiada bu sét la bëgg di ñu gënné ko bëss lalal ko mu julli ñaari rak ba paré ñaan daal di jog di bëgg dem ñu waaw na xam ngeen ki ngeen di waxal kan la ñu ko yow kan mu cheikh mo fuddi tu li nek kon sama am ñu fi ci tuaw ba tawu du ko bil ko gis nga bëgg du ci di gare fondation bu mag bobu ci bobu moy djuma cheikh mo fuddi tu fondation bi taxaw ngi ni daw taxaw won te bu ngi ni diwe ni bu dikene nga xamne ñu ngi dox ñi ngi ci ñaan sa kexé di ci la sa ñaan di ci nak sa dimbal ndax yow kën lu ñu dama soxna fuuti mo di kën ko tek sa loxo ndax sa mag gi kër yow rek lay liggéey kon liggéey ba ngi non tam li na lu ko bi ci ma ngi dag na fi hectare yu bari 1 million jox jaarale ko ci sama mag tim cheikh neena tambali gi muy tambali dana jël 1 million de francs CFA liquide tek ko ci loxoy magam ju bax gi ñu ko ci liggéey maam jojo Seydou Seydou Fati million bi jotaayum ci ba te tanu nooru min nako su wote lu ko bo dikke bo fekke da nga gëne tas million detaay mo ko fek ba nga jox joxe million nga bay ko ak yar adik teggi ak dox ko su bok niko ya ma yilif yaay sama mak may sa yalla bu setan am teer
ada way heccude bamma ada way heccude kawma ada way heccude yumma kono mawni awawa heccude mi hay ila yomti min wadon ganni me hewani lu kelme caddal wonde min cheno jeh ah he gane caddal hewbe kono kanko caddal makko bangi mi gada andi mo hattini ngam goddum bambulo mo wala ne woni cheno basir on so wambi ne kala mo wambino hattani dum non meden biima yo allah wadane modjere bamma weltima hay ko garami do ko jottune dem o tay o mo notta kam bele on jottaki am la himma makko fof ko do won ali o arani ko non mon do e der dem tan dum non kala ko duwa do ko jabate rutto gayna kadi dedam jeyna o do dedam jeyna bako mawna ko wana mawnam ko neena min ko be ngam yimbe bom jahata ko no biya cheikh mar kam elle ko cheikh mar muntaga jibini kanko nandi koy mawniraade mako cheikh mar muntaga mi ha ne barta to korum te min non to karam non ko wadde amde cheikh mar muntaga on ko wadde am non e wa mamad dede no halnan mamad o wi mi meedi wirtaade to karam ene leli e perom mum he adan do lan tan tugga jungo go goram birti be beda ton na mbege den suka be dum non lata beda don na tan birti momi tan ahmad ali en bi cheikh mar arsal mun to gor mom jawani bi be bi o jeni haji de makko de jalti o wi ahmad ali en o ya o wi wana on yi to karam on ya o wi ko min tan ha gaside ko min tan ha gaside bi la on arta to karam mum jikkuji jeedi bi dada andi hen gedal kam dada arti mo wulata tokoro cheikh omar muntaga ko neddo waawi wiyande boy aduna fof wona kulol kam halande neddo ko wodi ko halande neddo gongo e demgal makko ngal kadi ko yaltini hen fof dum allah wadata demgal makko ngal cheikh omar muntaga kala ko halno allah wadi kala ko wiino ko non allah wadi te elen jorti kanko odo bamma ko cerno basir wujiti mo windani mo demgal he kanko ni eden jorti nan e demgal makko he dum non eden nyaago allah nyelawmaaji baadi ni yo allah jundum allah beydane en dum dede jeyna bare annana jaarama min jima ane beswo fof dede mari bore en ay wa alhamdulillah ay sohnaaji amen modjo mari ha e fat sise en onon pop min jetti on min jarni on so wana onon sofa kala dum min dari ndar do kala dum min goni gonon cettal amen on ciusni min ni so nattani ko ko yahate tan ko yesu tan wonate so meden jodo e min ji on allah deni seedi ala ko min kulli dum non arbe be gila e mero ha e alhamdulillah bakke o no wite seigne modou mbacke ha e chef de quartier o ha e cheikh oumar ba o joni do seram ha e jido e bashir ka ha e jido cheikh oumar o kambe pop nuru cheikh oumar bi on jaram dem di temo nuru cheikh oumar ba be tay ni baye ko fe to waxale rek ni to rek ni ma sikra yalla baaxe ko ban ko fe ko baye ni ko di ñu bokki ben bay di jono ba ci muntaga da khalifa général de la famille omarien au niveau international sans contestation rakam ñu tepp du gore gi rafet lo djuko ñak lo kinan wef toy mana joxe ci lo di deglu ndigal ak bayam am fu tek magam gi di ko xol ca kaw ñaanu yalla mukk sheytaan lo seen digënté yalla yalla dal leen dimbal terre cheikh dafa ci ñu wuy way li xam nga ni ci def bi da nga def ci digël baay brik ñepp dama bokk mom ay ñaan ba nopp ma la di modu ma ko taal mu no bala ma am lu ne yaa sunu do def benno man ko taal lool am na ba nopi ndax yo lo xalaat ba ni ko bëgg wax fekk na suñu borom may la ko nopp mu na ha man ko awa
seigneur ba benno nonu ndax seigneur ba dañu bëggante seigneur ba dañu rafet jukko seigneur ba dañu ñak ki ñaan seigneur ba dañu nangu dogul yalla rekine ma rek mëna ma ko tok na ci serde ter na nuru jël kaab ni yeen bi yalla ak cheikhou ma sama mam yeen ter na bashir da fekk ñu préparer ter na bashir on atam ko ñu sokko ter na bashir fuy nak ter bi mu na ba def su ngal ter na bashir fo xam xam ne luqut lako ba def ko ci dëndu bopam ter na bashir fu du ko rafet nek dexit na ko ci dëndu bopam ter na bashir fu jambar ne ak gor gorlu ba taxaw taway cheikhou mo fouti dal def na ko ci dem di sokk fu khilafa di takko di loxo ter na wax na ko legi mu dajale njabotam bam tew mu ñeen mbir mi ci sama gannaaw loxo la ko tek waye ñepp ma leen njabotam kenn ku ne demal su keur bay defal liggey bobu nak te le nuru cheikh omar ne diko liggey a travers le senegal diko liggey a travers le monde barkine mu lay ñew jorom ñi teer ñu ko taale foko do mu nepp jëmmi bopam bi wone jëmmi bashir muntaka da keur adi di ko do mu ne mom mako dem ni senegal dox ko ci bashir parce que mu faral ni bëgg ko fay mu ne ko fay ñu ngi ñew man na ma ñew amna luma tedde lima bëgg rek moy adna bi xam kan moy sama mam cheikh mo fouti ta defu duri do ngi nak li tax mu réussir ko mo do ko tek ci ndigal bayam terno bashir ñu ko ñaana fop loxom bu tedd ma tek ku ci digg bopam bi nal gi ñum gi ni ngañum ngañum tuf li ci ni ko demal am nga ndigal fo yedd ma ngi ci gëna lolé waral ndam ndam lu ri li nga am ëndali ko bëri ci dem fekk rek bi nga démé nak ci ci tukki ba sa gënaaw dara ya tuul ndax sa lieutenant bi sa général bi sa jabar bi ko ñu xex mo organiser talibé yépp ba ñu yëmb à travers le Sénégal et la sous-région mu bëtt dem ba États-Unis bëtt dem ba Asie bëtt dem ba Europe wol bëtt ko adé né kenn rek fi né Cheikh Omar Fouti moy sama bay bi Terno Bashir Muntaka ngay neub sa jëm di wone sa bay di neub sa barké di joxe sa barké bay di neub sa tab di ni sa tabu bay bëri ki dem ré gis nga dama sa bay ci nit ki Dakarou Sénégal yépp ak sous région yi ñoko sédé état Sénégal tok état Mauritanie tok état Guinée tok état Gambia tok Sénégal yépp ñu yëmb do do ko jël lepp jëmbal ak sama mag ni man duma dara sama mag ni rek la am ta da nga tan say mag bi ngay data ñew fi tok yalla yalla do ni tan way nak fi ngay ñew moy fan ñew nga tawon pe suma doon am yalla ci kaw suuf sama bëd bi ni tegg ci jëmmi Terno Bashir Muntaka da dama nan ki moy sama yalla mom la do do am na ko soy dem nak ci yalla soy joge ci yalla ta tassé wulo ak muhammad rasulullah ta fekk lo ki ci buntu ba mu ubbil le buntu ba nga dugg xada nga xamni kon ki nga don wut du yalla sey mo nga del lolé mo tax mani téway détail yu cheikh omar bi mo gëna neex ci man gëna dal sama xel téwayu détail bi cheikh omar moma gënal téwayu Terno Bashir malgré ni sama ko waxon yalla defon ko ko su ko doon neek def na ko ndax téwayu bi moma gënal lu ko waral parce que loolu li Terno Bashir Muntaka bëgg li ma bëgg li nak li mo bëgg li mom Terno momo ko gënal wax di dal geu rek moko mëna dégg nok bi ko gën bi dégg té bi geu néna mom lepp man amutuma kaddu amutuma wax waatu awon peul na ku ñaan fu ñaan ak ngeureum ak tenk fu mu yegg wessu na sa ko sama digënté ak ñoom parce que ñoom may li tay bi jotaay tay ñoom rek mako may kon nak war ngeena xam yeen wa tawon peul ni
Cheikh Omar bi ngeen fi gissone ngeen defante ak mom teranga mu wax len moy kan mu disparaître ba nopi ci gissou len ko mo ñew nak tay tew ni Cheikh Omar ngi di top parce que moy secret Cheikh Bachir Muntaka al walu gissou abi do moy secret baye so beugé xam baye bo sétal dom bi cheikh omar moko waxone mu wax ko domam bu tuddu alfa makki waxtan wo guduna xisaba dina ko waxe lugo insha allah ne lan la ko fatali insha allah detaay bi tay sama rek bu tedd bi tay sama turondo baye bu tedd bi neena ko legi dina la ñaanal yalla ba nga ni ma doyna ilaha illallah ta xamna suma ñaané wallahi yalla dina ko ñu te dina la ñaanal ci yalla ba nga ni ma doyna suma ñaané yalla dina ko nangu ndax fi yalla di nango xamna ko te fa lay ñaané wallahi xamna ko te fa lay ñaané wallahi xamnako wallahi xamnako wallahi billahi inta allah xamnako ci dama alhamdulillah sama bop lay wax de waxuma kenen nak man nuru cheikh omar xamna famay tok xam buntu bamay jaar xamna fumay ñaané te amnako te suma ko ñaané yalla nanguko te ñaan nako yalla nanguko mo ko yalla nanguko mo ko